alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi alladi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnaas. wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma. sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsanin ila yawmi din. bismillahi rahmaani rahim. barke Cheikhul Xadim. jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba borom Touba moroomantewul. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp nuyoob lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di tegtal ci nuyoo bi di ci toftal képp koo xam ne daje nga ak waxtaan wii wala ngay topp Saxum Touba nu di ko defee fii ci Touba Mbakke tey jii ci àjjuma ji képp koo xam ne daje nga ak moom ci waxtu woo ko xoolee wala nga daje ak nun noo ngi lay baalu àq su fekkee amel nañ la ko buñ ko xamee buñ ko xamul di la jéggalu di la baalu àq képp koo xam ne amel nga nu ko nag nga xam ko loo xamoo ko baal nañ la ko ci xol bu sedd ngir jëm Serigne Touba. ginnaaw loolu suñ diggante buñ ci weesoo ma wax ci sama làmmiñ fasaale leen ci di ñaan yàlla mu jéggal nu nun ñëpp suñ borom naan ko mu jéggal nu ci suñuy rëcc rëcc nun ñëpp ci njëggalam gi ak yërmandeem di ci teg nag cant gi nga xam ne moo topp ci jéggalu gi te cant gi dàmbale ne lépp muy xéwal yu bari yi mu defal xéwal yi nag buñ ko waxee ni ñu ko tàmmee ci Sénégal xel dina dem ci yu bari waaye dana war a jàpp ne yi jiitu ci xéwal yi mooy al ibaadaat mooy xeeti jaamu yàlla yi moo jiitu ci xéwal yi. koor gi nu génn bokk na ci xéwal yu mag yi nu suñu borom defal julli ci la bokk natt asaka ci la bokk dem màkka ci la bokk nekkub jullit ci la bokk ak yeneen yi nga xam ne ay xeetu jaamu yépp ay xéwal lañ mu soog a ñëw nag yeneen xéwal yi nga xam ne moom lañ gën a miin waaye li xéwal yi bari bari daal ak li muy baax baax noo ngi sant yàlla ci xéwal gi nu génn bu yàggul muy weeru koor di ñaan yàlla nangul nu sunu koor moom mi nga xam ni moom rek moo mën a xam ni baax na wala baaxul ci ñëpp ci yërmandeem ak ñeewanteem yàlla na nu nangul sunu jaamu gën doon jaamu nag bu nu ko nangulee ba noppi muy tuyaaba def nañ ko addiya Serigne Touba tegaat ko ci loxol Serigne Touba def ko addiya ginnaaw bu ko yàlla nangoo ba noppi di wëlbatiku nag di wax ni sant gi nuy sant yàlla wax nañ ni saa su nekk ci lépp lañ koy sant ci xéwal waaye dafa am xam ni boobu lañ koy gën a sante mooy boole gi nu booleeg Serigne Touba loolu ci la ñuy gën a sant yàlla ci xéwal yépp bi ci topp ci ubbite gi mooy ñaan gi daan ñaan saa su nekk tey ñaan lépp lu baax di ko ñaanal ñëpp waaye nag di jiital ci ñaan gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla mi yor ak wér yor gudd fan yor tawféex moom mi nga xam ne lu ko neex lay def noo ngi ñaan yàlla na bokk ci li koy neex noo ngi ko koy ñaan dañ koy ñaan di ko ñaan yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaqa tawféexal ko ba li mu naa lépp yéene ko képp ku di jullit yéene ko képp ku di taalibe ci biir toolub lislaam bi ñu dénk Serigne Touba yàlla na ko ci yàlla defal lu kawe njortam ci naal yooyu te nu ànd kook moom ci liggéey yépp te yàlla nañ ci daje ngërëmul Serigne bi. bokk yi kon ginnaaw xam ngeen ni korite ba léegi wala ci biir koor gi noo ngi soog a dikkaat waaye jombul ni gis ngeen am na yu ñu fi dugal ay vidéo lu mel ni bilan mu màggal Touba gii nu weesu dugal nañ ko ci biir Saxum Touba l'officiel xam ngeen ni noo ngi koy defee fii ci Touba Mbacké di ko dugal ci YouTube bi compte gi mi ngi tudd Saxum Touba l'officiel boo ci demee di nga ci fekk lépp incha allahu rabbi kon danoo bëgg a dikk ak tey yéen ci ndokkeel leen njukkal leen ñaan yàlla di sàkku ci yàlla ba noppi fas yéene am ci yéene ji lii nu dëgmal
ginnaaw bi nu génnee weeru koor nu góorgóorlu ba niñ ci nekkee woon nu saxal ko wéel ko ci mbaax ak njub ak jaamu yàlla ak jublu ci suñu borom. tey nag xam ngeen ni am na loo xam ni bala noo sori ci dara loolu la ñuy waxtaane ndax Saxum Touba yu bari lañ ciy waxtaane yu baree bari waaye rek tey li ñu jëkk a wax mooy ginnaaw bu Cheikh Mouhamadul Mountakha génnee ci korite gi ay kaddu yoo xam ne jëmale na ko ci jullit ñëpp rawatina taalibe yi biñ ci jógee ñëpp am mbégte sant lool ngeen dégg ni sëriñ maam Thierno Ibra Fati moom sëriñ Cheikh Awa Balla am na ay kàddu yu mu yëkkati ci loo xam ne dafa dem ba yëg-yëgam may ko mu def ko ñu gisaat ni ba mu ko yëkkatee ba noppi sëriñ bi yëkkatiwaat nay kàddu maanaam confirmer loola firndeel loola dëggal ko ànd ca ak moom loolu nag gis nañ ni ñu baree bari def nañ ciy jàngat macha allah ci kilifa yëpp bokk yëpp am na ci ñu def ay jàngat ak jéem a yaatal ak jéem ñu xam li nga xam ne mooy message bi sëñ bi doon joxe li mu bëggoon ñu dégg ko ak li mu doon wax. waaye li may tàmbalee mooy ma wax leen man li ma jëkk a jàngat ci Serigne Mountakha maanaam tey ci waxtaan wii bëgg ko ci lew mooy Serigne Mountakha dafa ñëw ci waxtu woo xam ne waxtoom la Serigne Mountakha dafa arrangé wul baaxul ci ñi nga xam ni ay nooni lislaam lañ Serigne Mountakha rawatina baaxul ci ñi nga xam ni dañ di ay nooni yoonu murit te loolu jërul di garaawal am na dafa exister ginnaaw lislaam moom ay noon sakkantubal ak yoonu murit bi nga xam ni lislaam daa taawloo yoonu murit kon li ma wax mooy Serigne Mountakha discours yi muy def waxtaan yi muy def ak kàddoom yi muy yëkkati dafa ñëw di revigorer murit yi maanaam mu mel ni day delloo si nit ñi ba Serigne Touba nekkee ak taalibe yu jëkk ya ni mu leen di jaxe waaw di leen jàjj nga xam ne yoon wi day tàmbali di jax xol yi di gën di jëmaat ci sëriñ bi di ko gën di bëgg gën di am cohésion gën a dund ak surtout Serigne Mountakha discours yooyu lay indi fi mu toll nii loolu nag dafa arrangé wul ñu bari ci niti ci àdduna moo xam ci niti diine lañ moo xam ci niti pouvoir lañ Serigne Mountakha dafa dikk ak discours boo xam ne day delloo si murit gu jëkk ga bëgg sëriñ bi mu jaral noonu lu ne te yàlla tax fonk ko fonki ndigalam ba noppi wëlbati ko di def ci yoonu murit loolu Serigne Mountakha discours boobu dañ ko man seetlu naa ne da koo indiwaat te loolu am na ñoo xam ne arrangé wu leen ndax day tax bu yoon wi gën a jëm kanam gën a bari doole gën a taxaw te am na ñoo xam ne loolu nag dara jarul leen ko bëgguñu ko ñoom maanaam doole yoon wi ak kartanam ak man-manam ak bennoom ak nekk ci la sëñ bi nekkoon démb am na ñoo xam ne bëgguñu loolu arrangé wu leen te sëñ Mountakha loolu lay yeesalaat fi mu toll nii ni muy xeertale nit ñi ci sëñ Touba ak ñu bëgg sëriñ Touba te lépp nag dellu ci bëgg yàlla suñu borom loolu am na ñoo xam ne moo leen sonal loolu ngeen bàyyi ci xel boo dégloo discours bi yëpp rek bu tuddee sëñ bi rek da ngay gis xol yi ni muy tooyee jëmaat ci sëñ Touba gën a xamaat sëñ bi gën koo fonkaat gën koo téye te lépp jëm yàlla ji tax loolu nag am na nee naa lu ñoo xam ne arrangé wu leen ba tax na dañoo tiit ci yoon wi nii élan bii muy jógaate nga xam ne kon kenn ku wutu sëñ Touba ku ne rek dafa am mission boo xam ni nit ñi bala ñoo koo xam dañ dem ba ca kanam ñu soog a xam ne ndeketi kii kat bi mu ñëwee lii moo doon mission dafa bokk ci mission sëñ Mountakha daf cee bokk nii mu dajalewaate baat bi yépp nit ñi gën a gëm gën a taxaw gën a bëgg a nekk murid saadix gën a nangoo def ci sëriñ bi ci lépp chantier yeeg yépp sëñ Mountakha jaxal ko loolu nag loolu laa leen doon wax waaye bu loolu jàllee ci sëñ Mountakha en tant que nitu diine kan ci Sénégal moo mën a wax fi mu toll nii ni mën na maa gën a am yaakaar ci keneen ku dul Cheikh Mountakha ci wàllu sàmmoonteeg diine lislaam ak bëgg diine ak fonk ko ak bëgg jullit ñi kuy waxal yàlla rek kan moo ma mën a wax ni ci wàllu niteem ak woyefam ak bëgg nit ak bëggam lu baax kan moo ma wax ni ma diw moo ko gën a bëgg ku ma ko mën a wax nga wax ma ko loolu yépp nag kon kenn ku xam ni nit ku dëggu nga war ngaa mën a seere loolu ci bëgg diineem ci sàmmoonteeg lislaam ci fonk diine lislaam waaye nag ci sëñ Tuubaa jaral ko lu ne nag
maanaam fi mu teg Sëñ Tuubaa moom mu jaral ko lu ne ci àdduna loolu it du ci neex a def fi mu toll ci jamono ji ñu toll ni mu koy dunde am te kon ñépp a ngi góorgóorlu loolu nag bu amee ba pare rawatina nag ci diine mu yëkkati ay kàddu wax ko léegi ñi nga xam ne ñoom la ñu du ma tudd kenn wala turu kenn waaye ñii am na ñuy tuddee seen bopp ba tax sëriñ bi wax li mu wax ni njàngaleem sëriñ bi fii ci Touba képp koo xam ne da nga dem noonu yaa xam nga jóge ci àll ba wala nga bokk ci yoon wi wëlbatiku ñëw bëgg a contredire maanaam diingat doxalinu sëriñ bi ak njàngaleem te loolu doxalinu sëriñ bi munoo muusa muccat ba génn ko lu dul alxuraan sunna lépp moom la xëy na yow kay yaay fekk ñu jàngul diine nga leen di layal ak di leen layil ak di leen lakki arab ba bëgg caa indi ay masala waaye Sëriñ Tuubaa moom lépp li mu ëmb lépp benn bu ci génn alxuraan ak sunna amul. léegi nag ma wax leen mbir moomu sëñ Muntaxa li tax ngeen xam ne dafa dundalaat démb li may wax nag man maa ko teewee man maa ko seere sama dégg sama bàmmeel Cheikh Saliou Mbacké jamono yu mu fi nekk lii Sëriñ Muntaxa wax ni képp ku ko nekk ci dëkk bi di jéem a dingat wala ngay jéem a salfaañi wala ngay jéem a manifester di wonewu sax noonoo njàngaleem sëriñ bi ak li fi sëriñ bi jaaral nit ñi ku ko def dinañ toj sa kër ba noppi génne la ci biti ba tax na ñenn ñu nekk di ci wax lu di ci commenté moo wax leen ni man ci jamonoy Sëriñ Saaliwu laa demoon ci moom ni ko Tuubaa gii de maa ngi fiy gis loo xam ni mi ngi romandaat ci lenn ci ay quartier ci ñoo xam ne dañuy ñëw di lëjal ak a diingat ci wàllu tasawuf ak diingat mbirum sëriñ bi di indi yeneen Sëriñ Saaliwu ni ma barke alxuraan lislaam di képp ku ko ci yëngu ak nu mu ci yëngoo nañ ko ca jàppale daa mel ni man la koy defal waaye lépp loo xam ne gis ngeen ko fi mu wutee li nga xam mooy njàngaleem sëriñ bi loola na ngeen jóg taxawal ma ci lii sëñ Saaliwu ma ko wax booba sëñ Muntaxa waxagul lii wallaahi laazim lañ ci jëkk a def man ka taxoon may wax loola ci ndaamaatu gii la amee woon ci jàkka joo xam ne dañ noon kenn du fa jàng xasaayit ak yeneen yu bokkul ak yooyu ca quartier ndaamaatu laa dem organiser fa conférence woo ñu dëkk ca koñ ba yépp sëñ Afe Ñang rakki sëñ Moodu Maamun Ñang keroog ñëw na ca conférence ba doon ko def ma ànd kook moom Fallu Gëlës Si la mi nekk Lam Fall fekke ne ko keroog lii kon ba may gis lii man li sëñ bi wax nii damaa santaat yàlla ndax bi sëñ bi waxee lii sama xel dafa dellu ca la ma waxoon sëñ Saaliwu ci yii sëñ bi dina xarlu sëñ Muntaxa ni waratu fee am man booba man maag sëñ Saaliwu laa wax man maa dem ci sëñ Saaliwu dem ba gisal sama bopp ndax ñi koy def di ko am na ci ñoo xam ne jàngiwuñu bitim réew am na ci ñoo xam ne jàngi nañ te ñi ci jàngi ñëpp kenn ku ma ci jiitu ci réew yi ñu doon jàngi amul ku ma fa jiitu amul ci ñi koy def ñëpp loolu nag yemul ci yoonu murit maanaam tariqa yi ak suufi yu mbirum suufi lañ bugg te teg bët te am na yu ko waral li ma bëgg a indi foofu mooy dafa am ñetti xeeti catégorie yu jànge woon ci réewi naar yi ndax lii nit ñi di xool di ko gis léegi ci réew mi ci wàllu dingat ñu naan salafiste ak wahabiste ak nangam nangam ak yooyu yëpp loolu bi mu amee léegi fanweeri at rek ci lay toll bu dee am bu soree ba sore fanweeri at wala bu ci tegee tuuti lay doon phénomène bii xew-xew bii nit ñi gis ni léegi ci fanweeri at lay toll wala bu ko ëppee tuuti la ko ëppee waaye léegi li jiitu fanweeri at l'islam dugg na Sénégal ay téeméeri at di jàll ci ginnaaw kon la jiitu loolu ña fa nekkoon ñoom nga xam ni booba lii xew ci fanweeri at yi xewul woon ñoom nag lan mooy seen atte ñoom kon mag ñu baax ñooñee nga xam ne ñoo fi nekkoon ba jur ñii ñëw di dingat tey wala ñu ne dañuy defaree mag ñooñee dund fi ñaar téeméeri at ci biir l'islam ci biir Sénégal kon lan mooy seen atte tey ñoom kon ñoom nekku ñoo ci biir l'islam bi daa lañ doon dund shirk lañ doon dund kon loolu loolu lañ bëgg a waxee damaa bëgg ñu déglu ma baax a baax a baax mag ñu baax ñi jur ñii wax tey mag ñi sax juruñu leen seeni sët ñoo leen jur dafa am ñoo xam ne ñoo jàngi ci biir réewi naar yi man mii ci laa bokk dinaa ci lim ay nit yu fi bokk mënumaa lim ñëpp ci këri diine yëpp nag ci këri diine yëpp laa wax ak ñu dul ci këri diine ñu fi jógee dem jàngi ci réewi naar yi loolu bi mu tàmbalee phénomène boobu premier contingent bi ñi jëkk a dem mën ngaa jàpp ni yàlla na yàlla yokk leen ay sëñ Moustapha Caytu
moom sëñ Gaawaan muy mag ñu jëkk ña jëkk jàngi ak ñeneen loolu dama bëgg wax rek ña jëkk dem ña ca toppaat bu dee deuxième contingent bi mooy ñaareelu kuréel gi demaat mooy mën ngaa jàpp ni mooy Cheikh Abdoul Ahad moom sëñ Fallou Xaadim moom sëñ Mor Doj sëñ Mourtalaam sëñ Fallou sëñ Abdou sëñ Fallou Cheikh Mbackeem sëñ Mor Doj ak ñeneen ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo jëkk a demaat génn ci réew mi jàngi ci nun ci ñi bokk ci nun ñi nu xam dem Madinatul Munawwara troisième contingent bi nag man ci laa bokk mooy ñetteelu groupe bi demoon wax naa leen bu njëkk bi ñoom sëñ Moustapha Caytu ak ñeneen ñoo xam ne xaw ma leen ñi ci toppaat ñi nga xam ne ñoo fi jóge woon ci jamonoy sëñ Fallu jàngi ci réewi naar yi tudd naa leen léegi ñetteel bi nag man ci laa bokk man ñetteelu kuréel gi nga xam ne ginnaaw ñaar yooyu ñoo ci topp mën naa ci lim Cheikh Sidi Mokhtar Ka Sëñ Muntaxa Jatara Xadim Silla ñeneen ak ñeneen mënumaa lim ñëpp sëñ Cheikh Bousso bari nañu ñoo xam ne sëñ Lamine Mbàkke sëñ Murtala ñu bari rek mënumaa lim ñëpp waaye noonu daal ñun ñooy man nag ñetteelu ñooñu nga xam ne ñetteelu groupe boobu man kenn jëkkuma cee dem ba ci ñii di ngat man maa leen fa jiitu te ba mooy eggee rek laa tàmbali jàng nit ñëpp nag waaye na ngeen xam ne itam ñi jànge woon yëpp ci ñi nga xam ne ñoom laay wax te nu jëm ci wet gii kenn ku ci nekk ba nga demee naar yi naw nañ la naw goo xam ni muy Madina nga doon jànge wala Riyad wala Jidda foofu mën a jànge Keer wala foofu naar yi naw nañ la naw goo xam ni ci sa man alxuraan ci sa dégg arab ci sa dégg fiq ba tax na ñoom ñu doon laaj ñun fan lan jànge ñun fan lanu jànge noonu ñëpp nag te li may wax télévision laay wax ñëpp a koy dégg classe bu ñu mës a nekk kenn ku ci nekk classe ba yaa cee raw danaa joxe Cheikh Sidi Mokhtar Ka bi may wax noonu faculté bi yëpp Riyad faculté de l'éducation gépp faculté bi laa wax ne waxuma classe moo ci daan raw première man faculté des lettres bi ma nekkoon kenn ku ma fa daan jiitu ci département bi ma nekkoon amul ay prince laa bokkoon di jàng ay prince yoo xam ne ci réew ma lañ dëkk ñoo bokkoon ay classe sësaloo ay banc ak ñeneen ñoo xam ne duñ ñoom ci biir réew ma léegi nag bi ñu jàngee ba ñëw léegi kon li ma bëgg a laaj mooy ñi nga xam ne jànge woon nañ ba ñibbisi léegi ndax ñëpp dañoo wëlbatiku ñëw di dingat yoonu tasawuf wala tarixa yi wala mag ñi ñëpp bokk di dingat wala dafa am ñuy dingat am ñu bàyyi déedéet ñi ci ñëw di dingat ak di indi leneen lu di nee na sunna la ñuy doxee ñooñu boo leen limee ñi dingatul ñoo leen ëpp te ñi dingatul ñoo leen dàq jàng aw ma ci warante waaye nag jëlal ñi nga xam ne itam nag jàngiwuñu woon te nekk ci réew mi ba léegi génn ñu réew mi sëñ Afe Ñang mi ma tudd léegi rek sëñ Modou Moom Ñang boo jëlee ñi jàngi woon ñëpp ba ñëw ku fa def fukki at ak ñaar fukk ak kenn ku ci nekk boo ñëwee bu la jàngalul doo ko jàngal damaa jël misaal boobu rek laa la wax ak ñeneen ñi nga xam bokk ñu mel ni moom muy ci fiq muy ci lu mën a doon xeetu xam-xam ngoo yaakaar ci diini rek laa wax am na ñu jàngil woon ñoo xam ne ñi jàngi woon ba ñëw mën nañoo taxaw di jàkkaarloo face à face ñi jàngi woon ba ñëw duñu leen yóbbul dara am na ñoo xam sax ñi fi toogoon ñoo leen raw léegi ndax ñoom kon ñooñu dañoo jàng loo xam ne ci asamaan si la jóge lu kenn xamul ba tax ñu ñëw di dingat ndax dañoo gis ci téere yi lu nit ñi gisul kon loolu laa bëgg a leeral lan moo waral sabab bi kon loolu ngeen war a xam bu baax benn am na ci ñoo xam ni iñaan moo leen jàpp am na ci ñoo xam ne jàgg même bu seeni maam doon ñoo xam ne bokkoon nañ ci yoon wi wala ci beneen tarixa itam ñoom naka jekk dañoo yor dereti jàgg ku jàgg maanaam soxor ak iñaan bari na ci ñoo xam ne itam mbirum bëgg a dund wut xaalis comme asaka yi ay milliards la ay millions la te mën la ci jox ngay kaala woo ko gàttal bu bëgg yeneen ak yeneen léegi loolu ni mu dalee réew ñi jàngi woon ci réewi arab yi mi ngi mel ni ñi jàngi woon nasaraan ma jox leen ci misaal xoolal étudiants yi jàng français yépp nekk ci Sénégal ak ñi jàngi woon Europe am na ci ñoo xam ni lu mel ni hizbu yi ak ñi mel ni ñoom mais ñooñu dañoo décomplexé wu hizbu yi dañoo décomplexé wu waaye ñoom ñëpp a bokkoon di jàng université Cheikh Anta Diop ñoom ñëpp a demoon Sorbonne ñoom nag bi ñu ñëwee ñu décomplexé wu nag xam ni tubaab dañ koy jàng rek xam-xam la rek bañ noppee ñu dund li nga xam moom la ñu war a dund te bu ñu làkketee nga yaakaar ni ñii duñu ay nit ñuul ay tubaab lañ waaye noonu ñun mele noonu nag ni la amee ñu jàngi woon nasaraan ñoo xam ni dañoo complexé nœud papillon cravate
di la lakkal di war ni ñooñu ñoom ña nga ca lañ nekkoon ba léegi ñoom dañoo décomplexé wul dañoo am complexe boobu noonu mu amee ci ñi jàngi woon tubaab noonu la amee ci ñi jàngi naar yi da ci am ñoo xam ba ñëwee jàng nañ xam-xamu diine bépp ba indaale ko waaye teewul ñu doon ay sénégalais doon ay jullit ki ñu yaakaaroon tey ak ëllëg ngir jëm yàlla muy Sëñ Tuubaa ñu topp ci ginnaaw na seeni maam defoon te teg ko ci dëgg am ci ñoo xam ne nag bañ ñëwee seeni bopp dafa nooy dañ leen defal lavage de cerveau dañoo complexé ci kanam arab yi ci colug arab ci kaalak arab ci mbaxanam arab ci nu arab di solo loolu yëpp loola jàpp leen booleeg nag la cay suuf waaw la cay neex ca suuf lem nga ca suuf ñu di la ko jox nga ni da ngay tabaxi jàkka da ngay ubbi école da ngay dimbalee nangam social yooyu yëpp léegi nag nga daal di yow bëgg wël bi ko nag taxaw li yàlla séddee woon ñi doon jaayante ci yoonu yàlla ba si yàlla séddee leen cër boobu nit ñi topp leen ngir yàlla te loola yow mënoo ko amee nenn nu dul wala bëgg nga mbooloo kon li nga mën rek xaalis bi ngay utiliser ak beneen xam-xam ngay indi kon lii mooy différence bi lii rek la du leneen waaye li ma leen wax mooy bu ngeen ko bëggee dégg ñi jànge woon ci bitim réew bari na waaye ñëpp bokkuñ ñëw di doxal noonu waaye am na beneen phénomène bu am ci mbir moom mooy bi yàlla dogalee ngeen gis ne Boko Haram ma nga Nigéria Mali gii moom léegi mu yàqu te li ko waral yépp mooy discours bi sëñ bi doon wax ak ñeneen ñiy wax lu mel noonu xeetu njàngaleen wi ñu bëgg a dugal ci biir réew mi muy la cohésion sociale suñu société ni ko yàlla mooñe mu nekk benn léegi loolu la ñu bëgg a tàmbali léegi mooy commencé di feeñ ndax gis ngeen ni ci fanweeri at yi nu weesu am na ay benn yoo xam ne ay ci jeunes yi ak ñeneen ñi ngi commencé dislocation di am ci biir diine ji mooy lan bul gëm lii gëmal lii su ko defee yow ki gëm lee nga def ko noonu li nga fi fekkoon sa maam judd ci sa baay judd ci muy diine ju sell ju baax léegi nga fexe ba yow xale yi am ci ñoo xam ni dañu ne loola amul weddi nañ ko yaa ngi commencé di tafkiikul mujtama yaa ngi bëgg xotti société bi léegi des ko li ma ci joxe misaal booy ñii ñuy wax ay salafi yoon ak wahabi yoon mais am na ci ñoo xam ne bu dee Ndakaaru wala ci biir fi nga xam ne dañ fay dox ñu xàmmee leen saa yu leen gisee saa yu séenee ñaar ñu sa ànd da nga leen xàmmee ca mbaxana ñuy sol ak dàll yaa ngi yéree nañ ko solee waaye ku ñu romb ku ne am noonu lañ lay def ndax jàpp nañ ne kenn ku ne rek yow nekkul ci diine ju normal ku ñu gis rek xeeb nañ la nga nekk ba tax na ñoom te ñoom ñoo xeebu xamuñu ni ñoom ñoo xeebu waaye ñoom ku ñu romb ku ne ñi ngi indi ak noonoo ci biir nit ñi fi mu toll bu ñu rombee ay nit xam la moo xam ci tarixa boo mën a bokk wala ñu xool la yoroo comportement bi ñu yor wala bokkoo ci ñoom ñi ngi tàmbali yow gis nga ni ñuy lëngu at mel ni ñoom dañoo bokkul ci jullit ñi dem na ba ci julli yi ñu julli ak yeneen ndax julli ci korite gi du ma ci sori waaye tey bu fekkee ni da ngay nit ku baax te bëgg a woote ci diine même bu fekkee te ni bi wori jot na nga di tey laay wori kat man weeri feeñ na bokk na ci lislaam ju rafet di roy yonent bi nga wori bàyyi ba ci suba sa nga ànd ak nit ñi julli ngir cohésion nationale bi am loolu nitu diine lu yoon na bokk na ci daawa ku bëgg lu baax laa wax te waaye nag déedéet lii ak kujje lañ koy daal di def daal di commencé dal ca ña kaw wariwul nangam lii cork la nangam weeru feeñ fekk na yow mënoon ngaa wari waaye ngir jullit ñi war ni benn lañ bu subaa nga sol sa mbubb ànd ak nit ñi julli ji wala ngeen julli seenu julli waaye déedéet bis bi nga war a daal di nga fexe ba fësal ko def ci loo xamante ne bii dana wane ni ñaari korite am na te pourtant mënoon ngaa wari rek ba noppi bañ a julli ji te bu fekkee lislaam ju rafet rek ngay wut loolu laaj loo tax lislaam indi loolu boo nekkoon bitim réew tey ñëw sa bis bu wari war a jot nga war fanweeri fan ndax wari woo fi waaye bis bi yem na ci loolu da ngay wari ba noppi bu subaa nga ànd ak nit ñi julli ji waaye nag manifester gi ñu koy manifester ñoom ak di ci xëccoo ak di ci xeex tey laaj du tey suba la nangam loolu yëpp da lay war ni la kon bonne foi taxul leen a jóg ñi koy def kon li ma bëgg wax foofu mooy li sëñ Mountakha wax di dégg naa ñu ci am ñu ci commenté kooku des na ci dellusiwaat ndax mbiram du jàlle noonu ñu ngi ci YouTube bi ñu ngi ci internet bi ñu ngi ci réseaux sociaux yi bay wax ni discours sëñ bi am na nu mu ko qualifié moom dem na ba egg ci leeral ni ci yoon wi la bokk def na ci fanweeri at waa nangam maamam daan na jël kaalaam def ci xaalisam bu bàyyee ba noppi indi ko ci jumaa ji yooyu yëpp dégg nañ ko li mu wér mooy maamam jooju bu doon wax la bàyyam bu jógaatoon fekk ko ci kaw suuf aw yat lay jër dóol ko moom ndax bàyyi moo ko gën maamam moo ko gën kon li ma ko wax mooy am na ñu ko bëgg a jàppee ni woon ni baatu toj gi waaw léegi sëñ Tuubaa da doon jéggale
waaye dama leen laaj ndax sëñ Tuubaa jéggal na ñëpp guddi baat boobu ci lañ bëgg a dëgg ba ku nekk boo bëggee def sa caay-caay ba noppi di sëñ Tuubaa daan jéggale yow daal boo bëggee def lu bon def ko ba noppi buñ la bëggee fudd sa ndigg nga ni sëñ Tuubaa mi nga xam moom lañu wax ñoom lañu yaakaar dañu woon afawtu anil adaay bu ëllëgee nga defaat daal ni sëñ Tuubaa noonu af mais loolu bu ne ci dëgg loolu gore lañ koy def tey li ma wax la maanaam bu fekkee ne yow da ngaa jàngi bitim réew ba ñëw wala nga nekk ci réew mi nee nga diine tax ngay def wallaay diine jooju tax ngay def diine ji tax ngay def am na lu mu la laaj mooy luyoo na walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik waay su fekkee ni ñëw nga kay fekk nit ñi ay taalibe lañ moo xam fu ñu mën a bokk nga gis ne li ñuy def baaxul dëppoowul ak yoon ci seen njuumte wala ñàkk xam laay leen biir neen sama mbokk kat nangam ak nangam ci yar ak teggin waaye ñoom ton bi ñuy utiliser rek boo demee ci internet ton bi ñuy utiliser ak wax yi ñuy wax rek ci ngay xam ne ñii diine taxu leen a jóg maanaam xaste ak diingat ak kiñaan moo tax boo déggee baat bi kàddu gi rek boo koy déggee ni ñuy waxee ndax kàddu koy wax ci lislaam te bëgg am na wax waaye moom bu dee dëggu mën nañ koo jàppee lu dëggu waaye boo gisee da ngay xam ne ñii diingat rek a tax ñu jóg ak kiñaan ak soxor loolu rek a tax ndax la ma ne sa mbokkum jullit léegi gis naa ko ci wax ci commenté lii nii nee na am na garab gu sëñ bi doon daggalu na ko ba noppi waaye am na garab yu nekk Touba yoo xam ni noonu lañ mel waroon na koo daggalu waaye yow nee nga Touba nga dëkk nee nga ahlu sunna nga waaye léegi lu tax bu yàgg ba léegi ba nga gisee garab googa yow ginnaaw da ngaa bokk ci dëkk bi bokk ci réew mi te sëñ Touba xam nga ne nee nga bëggul lool lu tax boobaa yow jógoo dem ci sëñ bi ne ko sëñ bi kat gis naa ni bokki taalibe yi wala bokki julli am na lu ñuy def ci nanga barab sàggam lu tax def nga toog ba moment bi nga di ko soog a wax mooy yow am na loo xam ne toujours da nga bëgg rek loo xam ne da koy mën a wax mu doon gàcce wala loo xam ne da nga yaakaar ni boo ko waxee nit ñi dañ ko gëm lu tax nga gis ne nee nga Touba am na ay am na jigéen ñu jaay seen bopp ak yeneen nga wax ko ci ginnaaw bi sëñ bi waxee pour bëgg a wane ni nee na yoonu murit 80% nekkuñu ci li sëñ bi digle woon ñii nekkuñu ci li sëñ bi digle waaye léegi yow lu tax nga toog ba jëmmi jamono yi ginnaaw nee nga lislaam ngay wooteel te nee nga ragaloo dara te nee nga yàlla tax ngay def lu tax jugoo dem ci ñi nga war a dem ci biir Touba ni leen nangam ak nangam kat gis naa ko wala koo ca dajal nga def ko kon yow xam nga ni noonu xam nañ bu baax ni yow li nga ëmb ci sa xol bokkut ak loolu maanaam ay nit ngeen di waxal dégg naa nga wax ba ni sëñ Bay Jaxate nee na kilifa bu yoree mbooloo day am ay naari góor am ay mbaam ngonk ca mbooloo ya seen tiitaange juñ tiit nag tax ñu ni sëñ Muntaxa ni mu waxee mbaam ngonk ya mën nañu jël dem toj këru jàmbur wala ñu gaañ nit te bu loolaa du neex sëñ Muntaxa dëgg la xam nañu du ko neex ndax xolam nekkul ci loolu waaye sëñ Abdou Lahad noonu na gor su nekk war naa am yetu baadoo la ñii di woote woo nag naan ahlu sunna da ci am ay baadoo la gor su nekk war naa am yetu baadoo loolu nga wax ci mbaam ngonk ak ginaaru góor kilifa gu ne da koy am gor su nekkit war naa am yetu baadoo la yu muy doon wax nag da ngay baadoo la ak ñi mel ni moom ay baadoo la lañ baadoo la nag da ngay am aw yatam loolu dara néew ci lislaam man du terewu da ngay am yetu baadoo la boo xam ci ngay duma baadoo la nit ko yu am na nañ ko mën a duma waaye baadoo la daa am nañ koy duma loolu da ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax waxuñu rey waxu déedéet sëñ Muntaxa dem na ci biir discours boobu ma doon dégg ak commentaire yi naa leen ki ko def na pare te xam ni loolu mu def noonu mënut a jàll noonu ndax yow boo di am na ci ñeenti kàddu yooyu yëkkati yoo xamante ni bi benn bu ci nekk sëñ Muntaxa nga ko jëmaleel kon léegi dañ ku doon wut sab sàcc ba jàpp ci loxoom la mooy lan mooy li ñu leen doon jiiñ lépp fenn ndax yow discours bi ni nga waxee rek di commenté waxi sëñ Muntaxa rek wax nga ci waxi yaradiku ak ñàkk te nee nga dangaa bokk ci ahlu sunna wal Qur'an kon léegi wax nga ci biir wax ji rek loo xam ni lenn lu ci nekk rek tëj nañ lay kaso bu suwaa xam nga ko jàngoo ndax boo nee un discours irresponsable ci kan ngay waxal nga wax loolu benn baat boobu rek yóbbu na la yow sa giir gu ñu tëj la kon nag loolu laa bëggoon wax ñu bàyyi ko xel nit ñi nañ xàmmee ñi nga xam ne ñooy wax sëñ Muntaxa nag lu mu bari yërmande def munta ëpp yonent bi yërmande lu mu bari yërmande gis naa ngay meeb naan sëñ bi xam nañ ni ku toyoon kër jàmbur buñ ko waxee wér na ne loolu du ko neex sëñ bi waxu leen dañuy gaañ nit wala ñu lor nit déedéet te toj kër bu ñu ko defoon itam yow ma nga xam ne xam nga loolu dégg nga sëñ bi wax loolu waa looy defee te ba ñuy toj sa kër ginnaaw sëñ bi nee na ko def lii sëñ bi nag mun laa bëgg wala mu bëgg laa bëgg wala mu bëgg jàmm wala mu bëgg yërmande ba tax mu nangoo bàyyi kenn muy xotti war may li nga xam mooy njàngaleem sëriñ bi loolu mun gëm naa moom lu sëñ Muntaxa baax loolu du ko toléré moom lu mu bari yërmande mënut a ëpp yonent bi yërmande
yonent bi nag badlun wa ba'sun dafa yoroon ñaar, dafa yoroon buy duma ak buy neexale. badlun wa ba'sun li man laanu wa man jaaru. dafa am boo xam ne day yëkkati rek di joxe, am boo xam nag ab yaral dañ ciy duma. loolu nag mu ngi ci biir xasida yi. kon bu leen jàpp ni nii ngeen ko bëgg a exploité ak maanaam bu leen jël sentiment yi nit ñi. sëñ Mountakha jàmm la bëgg, xam nañ ni bari na yërmande nangam nangam bu waxee lii jël moo bi dina ngeen déedéet. l'islam yàgg na fi, Seydina Omar duma na fi nit ba tey, yoonu murid gii duma nañ fi nit ba tey. loolu am na du guléet, waaye kay ñuy duma day doñ kuñ mat a duma koo xam ne koo gis xam ne war nañ koo duma. duñ ko rey duñ ko def waaye dañ koy duma. loolu dafay yàgg ci àdduna bépp la yàgg. ñi li dul diine sax am na coo xam dañ leen di duma ci buñ jàddee. duma moom dafay yàgg ci ko jàdd. léegi nag bu ñu ko waxee nag léegi da ngeen di bëgg a exploiter diine nag ak sentiment yi. non non diine waxul lii déedéet waxuñu loolu. dama ni sëñ Mountakha bu dee kër gi dañ koy toj, yow mi dégg loolu te xam ni lii da koy bañ, dégg naa nga ni du démocratie du diine. maanaam boo demee ba sëñ bi wax loolu nga ni loolu du démocratie du diine, dèjà li ñu leen doon jiiñ egsi na. parce que waxi réewande ji nga xam ne wax nga ko yow te nee nga Tuubaa nga dëkk, su ma juubu sax wax nga baatu Abdou Khader. loolu lu yambali jënti la, ndax ci internet bi la, même sa photo génne woo ko waaye mën nañ koo xam léegi te des na ko xam. kon li boobu wax foofu mooy nit day yéen ku mu neex boo jàngee jàngil fu la neex ba ñëw yéen diplôme yépp, waaye li lay sant mooy boo ñëwee jaamul yàlla. waaye am na fi yeneen yoo xam ne li tax nga xam ne ñoom leen tax a jóg du diine rek mooy biir Sénégal gi ñu nekk doxalinu adduna wi am na ci ñiy doxal adduna gis nañ ni ñuy doxalee adduna guddeeg bëccëg benn bu ci tege ci yoon amul te mosuñu yëkkati seen kàddu. ñi ngi rey nit ñi guddeeg bëccëg mosuñoo dégg ñooñu ñuy wax naan wahabisu wala salafit ñu taxaw nañ atte bu lislaam. sali Portugal gi la fa di ay jigéen yuy jaay seen bopp, góor jigéen ñi ni mu tasaaru ci Sénégal fasadul axlaax ni mu yàqu te mosuñoo dégg ngeen yëkkati seen kàddu wala ngeen jihaat ci. benn mbir rek ngeen ciblé mooy tarixa yi ak mbirum soufisme. njiitu réew bi jóge na fii dem foo xam ni loo jaamu yàlla ak loo loola weddi loola moo gën. muy ba mu demee ca manifestation bañ doon ŋàññee yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Charlie Hebdo mosu ñoo dégg ngeen yëgati seen baat te Charlie Hebdo ja naqarlu ko. Adnan Khashoggi gi ngi di journaliste ñu daggate ba def ko ay daggate mu wër leen loolu islam nangu ko te xam ngeen ña ko def te mosu leen ci maanaam li ma jaaxal mooy réew yi ngeen di jëlee xaalis bi muy ñëw ñu leen di financé ñoom ñi ngi def loo xam ne moo gën a garaaw ci àdduna lu kenn mës a def ci ay réew yu arab te bis bu nañu def loolu te yéen ñemewu leen cee yëkkati seen kàddu. maanaam réew yu arab yooyu ñi ngi def ay njaaxum loo xam ne dëppoo ak lislaam bi gën a bon nag yamana nga ne ña ngay rey jigéen ñi di rey xale ya te guerre ku ne xam ne lislaam li mu ci wax. ngeen ñëw taxaw daganal ko gis naa ci koo xam ci télévision ñu koy tuddee docteur taxaw na moom daganal xeex boobu ñuy xeex waa Yemen ak rey jigéen ña xale ya te musuma dégg benn réew bu arab boo xam ne mi ngi def lu mu wër def ngeen yëkkati seen kàddu wala ngeen ñeme ni piip déedéet muut ngeen di def ba noppi ngeen di diine ngeen di bëgg a jàngale ak di bala ngeen a wax kay kon ñooñu la ñuy def te jaadu wax leen ko. kenn ku ci ñemee taxaw wàcc jëdd wala nga wàcc ci benn réew arab taxaw yëkkati sa kàddu amul piip doo ko def boo demee da ngay mel ni ab ndongo bi yaral wax te xam naa li ma la wax ku fa dugg ku nekk mel ni ndongo fa kon nag loolu yéen Sénégalais yi na ngeen xam loolu ñii li ñuy wax gëmuñ ci dara. xam nañ nag Sénégal jànguñu ñu ci bari ci diine soriwuñu yaakaar nañu ku ci toog te it léegi dinaa bala maa jeexal foofu ñaareelu pàkk bu mu ñëw damay yemale foofu wax ci muy première passe bi. alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihali bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani li watani bi nafa ma anfani. waaw bokk yi kon bu ñu dellusee ci ñaareelu xaaj bi fi ñu toll woon mooy dama ni ñiy wax di dingat tarixa yi ak kilifa yi léegi dama lay laaj booy yeete ci diine bu la neexee boo ñëwee ni lii li lislaam wax ni dafa araam neel dafa araam li mu dagalul neel daganul mais lu tax nga ñëw yow jàkkaarlu nit ki dinaa ko wax fan yi gis naa ko ñu koy wax muy coow jawharatul kamal waaye nit ñoo xam dañoo jàpp dara gëm ko topp ko di ci jaamu yàlla nga toog ci internet wala nga toog sa place wax ni jawharatul kamal nangam ak i nangam wax ca wedd ca lu bon ak yeneen yi mel ni moom am nga ku bindub téere jàpp kilifa yi diine yépp diingat li ñu nekk loolu ndax mooy diine
ndax loolu mooy daawa ndax loolu mooy daawa ci lislaam léegi nag ma bëgg leen a laaj li ma leen wax ci Sénégal ci ay sikk yi fi nekk yi ñu war a lijjanti am na ñoo xam ne tuubaguñu àll baa ngi fi bari lool waaye bala ngaa fekk ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di jaamu yàlla kemtalaayal kartanam te kenn matul bala ngaa nekk ci kooku nee da nga koy jéem a jubbante wala duma demal ki nga xam ne nanguwul wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te nekk ci dëkk bi nga lijjanti ba wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah li ma la wax mooy ñoom benn cible li lay wan ni l'islam taxul diine taxul mooy dañoo dëgmal ñenn nit mboolem li pouvoir bi def wala li régime bi def wala li état bi def luñ ci def ci lu jaadu lu dëppoo lu islam doo ci yëkkati kenn ku yëkkati sa baat foofu nag dina la wax loo xam ne lii fanweeri at yi xew da xam nañ li ci ginnaaw lépp ndax état am na ci responsabilité ndax état bi bu demee ba mën a jël kenn ci ñooñu ñuy tuddee wahabiyun wala salafis wala nangam xaw ma lu ñu doon ñu koy tuddee ñoom ñu ne dañ leen di jox ay hectares ci jam ñaajo ngir ñu tabax fay école loolu mooy jur buduuru Boko Haram maanaam Boko Haram gee ci Nigéria dem nañ ba mbir ma egg na fa xam ne ëpp na seeni loxo malee ngi nii yéen a ngi koy gis léegi nag ñii di Sénégal yi di tuddoo Sénégal yi dëkk ci réew mi ñoom loolu lañ bëgg a jëmbat ci Sénégal di ko suuxat fii ak 40 ans 50 ans même ba 60 ans ñu dem ba nga xam ne nit ñi dañoo xeexante ci seen biir ñii naan ñii lañ ñii naan ñii lañ loolu nag bu état demee ba nga xam ne mënut a am conscience ba xam loolu bay jël suuf di leen ko jox ngir ñu tabax ci école di jàngale lu mel noonu boobu état jar naa xoolaat ay mbiram te it état am na ci responsabilité ndax ginnaaw internet bi ak réseaux sociaux yi lu ci waay wax foo mën a nekk balaa 24 heures mën nañoo xam foo nekk ak yaay kan te kon état waroon naa wut benn organe spécial muy CNRA wala keneen muy xool ñi nga xam ne ñooy wax ci internet bi di wax ci sëriñ si ak ci kilifa yi ak ci nit diine yi nga xam ne mën naa indi musiba kenn ku ci nekk ñu fekk la fa nga nekk la nga xam ne yaa ngi koy wax ci lislaam kooku am nga ci droit waaye fu ñu xoolal ne dérapé nga wax lu jëmale ci koo xam ne waroo koo wax ci kilifa yi ñu def la ci biir kaso bi jëflante ko yow Cheikh Mbacke Sakho wax nañ ko jàpp nañ ko fi mu wax lu mu war a wax mais ni ko état bàyyee dafa yomb ba noppi mel ni da koy protégé kon dañuy dem ba ci yàgg nun ci suñu biir xalaat ñu ne ndax lii ab état néewul ci ginnaawam néewul ci seen ginnaaw ngir lan bëgg a faagaagal mbirum soufisme ak tarixa yi ci biir Sénégal parce que ci réew mi la nekk ñun ñëpp xam nañ kii xam nañ bu baax ni mu demee ndax am na loo xam ni kenn wërta xaar état sax wërta xaar ñu ñëw di ko kalaame moo war a xool ni lii cohésion nationale mën naa indi musiba ci dëkk bi te musiba yi neen rek la demee ci seen kaw rek lay këpp parce que minorité bu ndaw a ndaw boo xamante ne bi am na foo xam ne nee naa leen sëñ Mountakha yoonam lu ci nekk sëñ Saliou mas na ko wax benn waaye boo xam ne wax na lu mu wërta wax ñëw di tuub di jéglu sëñ Saliou dafa tooñoon yoon wi sëñ bi ni ko du ma la topp dara de baal naa la xalaatuma ko sax waaye li ma lay ñaan de ngeen def ndànk ndax li ngeen di wax de fa ngeen di toog di ko wax mën naa ko bañ a fekke bala ngeen di expliquer man ngeen ko jëflanteeg taalibe yi nii rek la demee fi ñu toll am na ñoo xam ne ci taalibe yi dañu dul xool internet mais bis bu ñu demee bay gis internet di gis ñiy wax xàmmee leen ne leen wér ni ñoom dañ ko jëflanteeg ñoom amul warante loolu nag mooy xaru te wér na ma ni diina jëral leen ko yéen dara du ci dëgg xam nañ bu baax a baax asaka yi ni muy duggee financement yi nga xam ne xaw nañ koo téye itam américains yi bi ñu defee bi terrorisme jógee tax na ñeneen ñi gën a xabtalu nag léegi waaw ci yenn côté yi ngir fu ne ñu amee fa dara loolu yëpp xam nañ ko it bu fekkee nag nitu sunna nga wala alxuraan mais loolu ku koy tere kenn loolu ñëpp niti sunna ak alxuraan fii la fekk baax ci biir Touba sampal sa école jàngaleel waaye sëñ Touba kay li mu bind ci ay téere ci lislaam yow jàng nga ko nee nga loo tax doo ko jàngal xale yi tazawudu xaar tazawudu subaan mawaahibul qudus tawhiid ak lépp sëñ Touba bàyyiwul dara lu tax doo jël loolu yow jàngale ko ci école bi nga jël yeneen téere di ko jàngale ba noppi di leen defloo beneen comportement léegi ma jox la benn misaal li tax ngeen naan sëñ bi kenn di nga tukk benn sunni du ko def du dëgg baatub sëñ Abdul Ahad nee na banu Israël bi sëriñ Touba liggéeyalee yàlla ba yàlla gërëm ko te yàlla daraam du jeex mu fay sëñ Touba di ko fay ba egg ci ni yonent bi mboolem ku yàlla bind am nga kër ci àjjana am nga kër ci sawara banu Israël nag banu Israël seen kër yi ci àjjana yépp yonent bi waxal sëñ Touba ni jox naa ko may naa ko seen kër yi ci àjjana may naa ko nu ko neex na def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko sëñ Touba ni ko suñu borom nee na kër yi banu Israël yañ am ci àjjana yépp may na la kër ya sëriñ Touba ni ko santaa ci gërëm naa ci waaye kon defaat naa ko addiya jox ko yonent bi ne ko nag man dara du jóge ci man dellu si du jóge ci yàlla dellu ci moom
kon ginnaaw jox nañ la ko da nga koy téye sëñ Tuubaa ne kon nangu naa waaye téyel ma ko yow yonent bi ma dénk la ko ba yowmal xiyaam ba bu ëllëgee kuñ ci dimbali doo ko mën a miim lii képp kuy woote ahlu alxuraan wa sunna bu ñu la ko waxee da koy weddi ñoom ñëpp koo ci wax li ñu weddi ko te lii sëñ Abdoulaye da ko wax maa ngi band bi dama ni lii tey xulubu jumlati alladina aflahu li tawajjahat wa rabbil muslihu mboolem ku nar a mucc ku ne sa xol daw da jëm na ci man sëñ Tuubaa boo ko waxee ñoom ñii di dingat bu leen ko waxee ñu weddi ko te bu ëllëgee ñun la sëñ Tuubaa kat lam nekkoon bukkul li ñuy nekk sëñ Tuubaa dafa wax ñaari wax ma wax la ko ci misaal am na lu muy wax naan fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaa'un intama ilal jinaani aw siwaahu min al aqtaabi mu ne wépp wérde woo xam ne jëm na ci murit wala tijaan loolu lu mu doon wérde bu baax la ci dëgg lañ nekk léegi yow bi nga xam ne doobu murit mën ngaa gëm loolu mu neex la lool nga xam ne kon sëñ Tuubaa woote na lépp waaye bu foofu sëñ Tuubaa wulbati ko waxee ni la qulubu man lam yuhibbuuni ala wajalin wala yulaquuna maramul wala baba xol ku ma bëggul woon sëñ Tuubaa waxuma la ngay wut di nga ko jot waaye doo bunt bi sax doo ci egg nga taxaw weddi ko maanaam li sëñ Tuubaa wax mu arrangé la da nga koy nangu li nga xam ne wax na ko te noonu la nekk loolu yow arrangé wu la bëgg koo dégg doo ko nangu li ma bëgg wax foofu mooy ci biir yoonu murit am na bis bu ne sëñ Abdul Ahad wax nañu ko nee na ay murit lañu te ay murit saadix lañu ndax tuubaa li abdin muridin saadixin lahu mu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati ñett yi boo ci def rek am nga àjjana muy liggéey bi wala bëggeel gi wala sopp gi wala addiya ji te nee na benn bu ñu ci defoon mu doy te noonu def nañ yëpp sëñ bi la da ko wax te it wax nañu wax doo xam ni nee na nun de waa kaw xam na ni sooyun waa suuf xam na ni sooyun sëñ bi la da ko wax man waxuma ko waa kaw xam nañ sooyun yéen na ngeen bëgg a wëlbati ko léegi taxaw loo xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko fi nekk nu nekk ci guddeeg bëccëg di jaamu yàlla ngeen bëgg a wëlbati taxaw tem génne xeli nit ñi ci loolu ni leen li ngeen wax mooy lan ay fukki nit ngeen jàpp naan jubal ngeen fukki nit jàngal ngeen fukki nit ki jàpp ay millions jubbanti leen baaxal leen seen bakkan ak seen alal lépp seen xol seen wecc ñu jaamu yàlla sëñ bi wuti leen seet leen lu ngeen nekk sëñ Muntaxa lii mu wax mooy am Touba gii nag responsabilité bi état am na ci responsabilité ci biir réew mi yépp du Touba rek waruñoo bàyyi lenn mooy màgg fenn waaye yoonu murit nag li ci seen responsabilité taalibe yi xam nga mooy lan mooy ku dëkk Touba chef de quartier góor jigéen mag ndaw képp ku fi gis du sëñ Muntaxa mooy wër di ko xool de waaye képp ku fi gis lu wér loo mën a teg sa bët xam ne ñii dañuy def lu wuute ak li njàngaleem sëriñ mi ngir diingat ak bëgg a soppi xale yi ci leneen bu boobaa yow boo ci mënul dara it war ngaa fexe ba jokkool ak man jokkool ak Safinatu Amaan mi nga xam ne ci laa nekk bokk jokkool ak keneen ko ñu jokkoo ak ñu war a jokkool ba kooku fa mu nekk ñu fekk ko fa maanaam bul ne rek sëñ bi wax na ko déedéet taalibe yépp ci am yéen ñi may seetaan ñëpp fu waay mën a nekk ci àdduna boo nekkul Touba nag nekk Thiès wala nga nekk Xombal wala nga nekk Ourossogui wala nga nekk foo mën a nekk Ndar wala Dakar sa doom fexeel ba école yooyu bu mu ko jege bu mu ci dugg loolu mooy li ndax sëñ bi leeral nee na leen Touba mu waxaalewu waaye nee na feneen fu ñu ko fi defee itam ay matuwaay dinañ ko wut ngir loola faj ko suñ mën taxa ko wax bu waxee loolu nag mooy kon waxul Touba rek yéen ñi nekk ci kaw gi dëkk kaw yéeg yépp Mbakol Kajoor Saalum Fuuta fépp foofu waaye nekk te yaakaar sëñ Touba fexeel ba sax njaboot bul ko dugal ci école yooyu ñuy jàngalee loolu bu leen jege bu leen tudd te it bu leen may lañ bëgg ci ñoom loolu la wax ji rek de wax ji yemul Touba de ndax bu fekkee ne aar nañ ko ba nga xam ne loolu amul fii itam setal ko moom set wecc yéen ñi yaakaar sëñ Touba te dëkku leen ci biir dëkk bi nekk ci biir réew mi da ngeen ci am responsabilité moo xam Thiès nga dëkk moo xam Njaaréem nga dëkk moo xam Tëngéej Dakar foofu mën a dëkk région de Kaolack région de Saint-Louis Louga fépp foofu mën a dëkk Mboro Meewaan dëkk yoo mën a dëkk ci àdduna jàppal ni yow taalibe bi yaakaar sëñ Touba te gëm nga ni lii nga nekk doo ci jóge fexeel ba sa njaboot googu bu leen dugal ci école yooyu ñuy jàngalee loolu ñuy jàngale loolu mooy wax ji fi mu toll nii ndax fenn fu nekk mënu su faa taxaw waaye yow yaa nga fa yaay représenté sëriñ bi foofa loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon état am na responsabilité bu mag a mag a mag te lii ma leen wax nii bu fekkee ne ñoom protégé wuñ leen nañ dem ci internet bi ñu xool ndax nag am na loo xam ne naa leen bis bu yàggee ba nit ñi commencé di ko xam nit ñi dañ cee jubluwul ndax ñoom duñu xool yooyu bu ñu ne lislaam rek am na ñoo xam duñu ko xool waaye bis bu taalibe yi demee bay xool ñenn ñiy wax xam nañ seeni tur xam nañ leen ñoom ñëpp wax naa ni am na ci ko xam ne jàppoon nañ ko fii ba tëj ko muy saalit lu ne mu wax ko te ñi ci ëpp ñoo ci gën a ñàkk jom gën cee ragal loolu am naa ci lu ma leer nañ gën cee ñàkk jom gën cee ragal ndax nag yow bu fekkee ne noonu nit yaa ngi jàpp njàmbur du jaamu yàlla waaye boo gisee sa mbokk murit kay nun ñi jàngi woon ba ñëw kemtalaay karte ko ne yaa la nga mën yaa ngi koy def boo gisee murit yi bu fekkee ne fekk nga murit yi ñu toog
nga gis ni sa mbokk murid lañ gis nga ci koo xamante ni bii xëy na jaar na ci yoon woo xam ne njuumte la ci moom jubbanti ko ne ko sëñ bi de lii bokkul li war a nekk nangama ki nangama ba laayee ko biir waaye yow defoo loolu ba noppi wëlbatiku nag di diingat di wax joo xam ne kenn mësu koo gis loolu mooy li nga xam ne lu kenn mënut a dégg la kon islaax bukkut ak iñaan ak coxor ak jàgg ak bëgg daraja loolu moo am waaye bu fekkee da nga yee nit ki am nga noo ko war a yee waaye yow koo dajal ku ne jàppe nga comme noonu koo dajal jàppe nga comme noonu loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaw nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk yi lii lañ indi woon tey rek ngir ab tënk incha allah ci mbir bi dinañ ci dellu si nag boobu ba léegi dañoo nekkoon ci ay yitte waaye bu soobee yàlla dinañ ci dellu si buñ ci dellu si nag dinañ ko gën a leeral incha allah rabbi waaye na leen leer daal mission bi jóg na fi muy war a yem nag mooy fi laay jeexale wax ji mooy jàppale ni tey ji la war a dakk moom suivi la war a am suivi mooy loo xam ne lii sëñ bi wax fi lay tàmbalee tey fi lay yem mais doon lu ñuy wax rek mu jàll loolu lañ bëggoon wax na ko ñëpp topp di ko suivre mu am ni ko sëriñ bi bëggee waaw rey lu wul dul waaye kenn ku ci nekk loo ci def loo xam ne waruloo ko def des na ko jëflante ak yow dañ ko war a jëflante ak yow bu kenn jël sentiment yi di ne sëñ bi bari na yërmande déedéet sëñ bi ëpp ñëpp yërmande léegi nag boo defee say njaaxum ba noppi wël bi ko taxaw naan sëñ bi wax na déedéet loolu ay caaxaan la ku jàng ne jàng ba mën a yee nit ñi kay war ngaa xam li nga war a def ak li nga war a def bu leen def lu tax ñu war a toj kër yi rek jeex na bu kenn def lu tax ñu war a toj sa kër bu ko defee jàmm ni ñooy insha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala alhamdulillahi alkarim silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan